أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des mourides yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ci ndigal ak kilifteefu Serigne Djily Mbacké Serigne Saliou ak Serigne Mame Bara Niang xalifa Serigne Modou Fadiama Niang ak mboolem njabootuk Serigne Modou Fadiama daara Cheikhul Khadim Scat Urbam Dakar ci gannaaw semba ci njiital Serigne Djily Niang ak ay partenaire am ONG AGEF sant yàlla boutique Lamp Fall FM Jolof Cargo Kébé Xéwal BTP ak EGREP ñoo amati mbégte di leen yëgal journée du daara ñuy amal at mu nekk ren di 7e édition bi dimanche ñeenti fan ci weeru juillet 2021 9h 14h ci institut islamique bu Ndakaaru muy tombeek sortie 16e promotion daara pilote Cheikhul Khadim bi ñu tuddee Serigne Saliou Niang ibn Serigne Modou Khary Niang parrain yi son excellence le président de la république El Hadji Macky Sall son excellence président maître Abdoulaye Wade Serigne Cheikh Abdou Mbacké Gaïndé Fatma ministre conseiller ak ministre Abdou Karim Fofana chargé du PSE ñu di ko yëgal mboolem kilifa diine yi mboolem autorité yi sëriñ daara yi waajuru ndongo yi mboolem jullit yi alxuraan di seen bégte ak mboolem association yi yëngu ci daara muy 7e édition journée du daara tombeek sorti 16e promotion daara pilote Cheikhul Khadim ci njiital Serigne Djily Niang dimanche ñeenti fan ci weeru juillet 2021 9h 14h ci institut islamique bu Ndakaaru assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu